ñoo ñëw fii ngir jël liggéey bi di siyaare sëñ Massamba miinu taxawal di siyaare jëwiñu daara ji sëñ Moustapha Gaye sëñ Mon Ndiaye Ñang ñoo leen di siyaare ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp liggéey bi. gannaaw loolu comme ni ko sëñ Massamba waxee rek liggéeyu téere yi moom daa yaatu goo xam ne day mel ne dañ say tënk rek waaye liggéey la boo xam ne moom mëneesu koo teqale wala mënees koo leeral ci ay minutes yu néew ndax day mel ne mooy liggéey suñ Tuubaa bi mu fi daan liggéeyee ndax képp koo xam ne yor nga xalima rek di liggéey ci wàllu mbind danga mel ne ku fekk suñ Tuubaa si tool ku fekk ko muy bay nga jël gob bi ne ko Mbàkke in ma bayal la day mel ne si laaj noonu la def maanaam mboolem liggéey bu suñ Tuubaa liggéeyoon ni ko Baye Samba leeralee wàllum xasida ne ko suñ Tuubaa binde woon binde ne ko noona tuxale ko ci ay diiwaan yu wér diiwaan bu ci nekk boo demee xasida bu ci nekk boo demee ci diiwaanu Sëñ Abdou Lahad yi da nga ko fekk boo ko fekkut it boo ko gëstoo si mag ñi da nga ko fa fekk mooy xasida yi yuñ dajale woon wala yuñ teqale li sëñ bi masoon a bind ci arab yépp it maanaam bindaan na ko muy ay bataaxel yu mu daan jox mag ñi wala téereb xam-xam bu mu bind ndax moo waxoon loolu mbooleem ko aju ci moom digal na la nga xam lu say farata wax na nag téere ya nga xam ne farata yooyu ñu war a xam lu war nañ ko xam téere yooyu man maa leen warlul bind ko téere yooyu ba mu ko bindee it Sëñ Laaj yi bind na lépp ci arab ni ko Sëñ Tuubaa bind woon bind yax bi teg mbind mu leer sëñ Xalil Mbàkke di magam ak ñoom sëñ Saam Ndookaak ñi fi new gaa yu baax yooyu waa ko sëñ Abdourahmane sëñ Asan Sill ñooñu ñëpp di ko jàppale si topp ga ba lépp wér gannaaw bu mu ko bindee noonu di mbindum arab mu leer mun mën a teg bët mbind na ko mbindum olof mu leer naññ tudde ko muy téere xam-xam yi tudde ko meññet nga xam ne téere lam ca jële ki nga xam ne amul jotu toog di jàng njànginu arab bi wala am njàng raw ko moom bu xoolee mbindum olof mi mën koo jàng wala mu déglu bandi rek dana xam maanaam mi nga xam ne bu mokkalee meññetum tasawut si xaar day mel ne mokkal na tasawut si xaar ba Sëñ Tuubaa bindee na ko noonu ci wolof gannaaw bi mu ko defee noonu ba noppi def na ko lu ñu naan leeral maanaam firi ko baat ak baat nga xam ne ndaw li nga xam ne jóg na ngir jàng saa buñ ko saawee mu dem fàtte lan ko sax dana mën a jël téere bi yër nga xam ne du aajow muy dellu ca ko saawoon waaye day yër téere bi rek lan ko saawoon mu xool fa baat ba man koo xam muy leeru nàngam ba noppee tamit way na ko am na si ñoo xam ne waye leen dàqal ndax wàllu musique dafa yàgg ci arab yi la woon ba tey ban moo tax sëñ bi day mel ne lépp lu mu def nasr lépp lu mu nasr rek waxi jàmbur la woon jum jël da koy def nazm waaye yitteem ci nazmu la jëm moo tax sëñ bi day mel ne dafa jël nazmu moom it mboolem lu suñu bindoon it wayaat na ko ki nga xam ne moom ci musique wala ci way la mën a déggee li muy jàng defal na ko ab way xam naa bala ngaa jàll comme noonu yi nga ko waxee meññetum tasawudu si xaar ñu ngi ko doon laaj léegi sëñ Moustapha Ndiaye noonu yi mu ko defee meññeen mi nga xam ne maanaam mi képp la indi te indaale waa arab bi noonu la ko wayee moom it waaw kay waaw noonu la ko wayee moom it waaw noonu la ko wayee nga xam ne boo mokkalee way wi lépp baat boo wax ci way wi rek da nga mën a indi wesaroo ca meññit wa nga xam ne noonu la ko defee nga xam ne day mel ne téere bu sëñ bi defoon benn ci arab def na ko ñeent kay loolu ma tax leeral la ñeent léegi def na ko arab ni ko sëñ bi bindee woon waaw def na ko leeral waaw def na ko meññet way na ko macha allah macha allah kon loolu mooy téere xam-xam loolu mooy téere xam-xam yi waaw nga xam ne te loolu ci wolof la ko def loolu waaw ci wolof la ko def waaw kay macha allah loolu ci wolof la ko def ndax silkul jawaahir rek diyaafatul xuddoos ak tasawut si xaar ba masaalik ak ba ci irwaa un nadim sax irwaa un nadim waaw téere sëñ waaw irwaa un nadim bu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bi def na ko meññet nga xam ne waaw kon xam naa ba tey njëgam leeral nga ci wàllu xasida yi taxawaay boobu yi nga xam ne moom la ci taxawee leeral ci xam-xam mi dañ koy tënk rek ba ngeen dem ca émission ba incha allah su ko defee kon nga indil ñu nag lenn ci woy yi nga xam ne ni moom da koo jàppe dëgg sëñ bi woy yi toll na noo xam ni ci kéemaan yàlla na ko yàlla gën a dëgëral te doole ko kartan ak man ci barkeb sëriñ bi moom sëriñ Alxaaji waaye mën nga ni xasida yi nu mu toll rek xasida yi diñ naan ay juróom-ñeent fukki diiwaan ak nangam téeméer bu manqué tuuti li mu woy sëriñ bu mag bi fuuf te na ko fi mu ne moom sëñ laa ci wolof am déet waaw léegi nag bëggoon nañ nag
loolu nga wax ci nga indi ci tuuti ba noppi yow it dégg nañ say band daan nga jàng woy yi lu ci teewit nga jàllaleel ñu ko tuuti bu ko defee ñu boole ko ñaan gi ndax waxtu wi fi mu ne mi ngi bëgg a jot incha allah. waaw bu dee woy yi tamit comme ni nga xamee ne maanaam diwaan yi nga xam ne ni mu bindee diwaan yi nga xam ne diwaan bu ci nekk ak tur yi ak dana ko def lu mat 313 pages bu dee diwaanu xasaay di waaw way yi tamit day mel ne da cee roy sëñ bi ci loola fi ne diwaan bu ci nekk diwaanu way bu ci nekk si misaal boo jëlee diwaan bi mu tuddee siitaati xalimay sëñ Tuubaa nga xam ne siitaati xalimay sëñ waaw Tuubaa nga xam ne la tuddee diwaan bi maanaam xalimay sëñ Tuubaa yi maanaam moom la siitaat def ko ci wolof woy ko nanga mi ñaata bayit wala ñaata paas nga xam ne paas yi dana doon 313 paas macha allah nga xam ne léeg-léeg tënki it léeg-léeg mu tënki xasida gi borom Tuubaa léeg-léeg jërëjëf Serigne Touba. léeg-léeg mu ne màggal gi. léeg-léeg mu ne dëggal yaakaar yi. léegi am na si tënk boo xam ne sax maanaam. tënk yu yéeme yoo xam ne. léeg-léeg mu jël xasida. yenn saa yi mu jël mu ne wal tajaali dunya li yàlla masaaliha. xaidatan habdan xadiman saaliha. léegi araf wu ci nekk. mu woy ci ab sëriñ bi ab way. waaw léeg-léeg tamit mu jël fukki isib. ci misaal day jël fukki isib. jël faag yi def ko aw bayit. fukki xisib waaw fukki xisib maanaam jëmmi fukki xisib rek xisib jël faa gi def ko bi kaaf gi mu def ko bi xaa gi mu def ko bi zaa gi mu def ko bi baa gi mu def ko bi waaw kay macha allah waaw léeg-léeg ba ma 313 pass waaw te loolu doon nangami diiwaan loolu diiwaan yi bari na bari goo xam ndax maa ngi fàttaliku juróomi at sa gannaaw daa am diiwaanu sururu saalihin saakirin boobu dama ko doon sotti ma koy sotti ñëw si sëñ bi ne ko dama ko bëgg a def bande fekk na man booba rek laa ci yor def naa ne sëñ bi it benn booba it maa ngi jàpp ne moom rek la ci def waaw mu ne ma yii te diiwaan bi toll na ne fulkul ma suun mu ne li ma ci def ëpp na ñeen fukk allahu akbar waaw booba loolu la ma waaw daan ne ma xanaa xamu ne lii ma ci def diiwaan yi fii ne moo ëppagun diiwaanu xasaay di booba loolu la ma wax te booba léegi moom mën na juróom-ñaar waaw juróom-ñaar te moom da koo jàpp bi nga xam bis bu set bu xëyee waaw koy ak la muy woyee waaw bis bu set ak ba ci at mi jàll rek boo xoolee ci téere yi da nga ci xool way yoo xam ne cala te tab diiwaan lay doon waaw koy waaw léegi nag kon xam naa sëñ Maxtaar dañuy sëñ Alaaji yàlla na yàlla guddal ak amiin amiin dañ ñuy indil tuuti rek ay ci kii bi incha allah maa ngi jégalu bu baax ci loo nga jàngal ñu tuuti rek incha allah ci ay woyam yàlla na ko yàlla doon di kartan ak man yàlla na ko sëriñ bi nangul barkeb sëriñ bi yu wane lii di yàlla na ko yàlla gën a kartanal muy sëriñ bu samat yokk ko te sàmm ko te aar ko ak mbooleem taalibe sëriñ Tuubaa yi rawatina sëriñ Mouhamadou Mountakha kon sëñ Maxtaar bismillah nga am yooyu ci kii doog a kii bismillah barke man damay way sëñ bi di ñaan di ko reeloo man damay sant sab sëriñ di ko feeñal dàq nay coono andi mbég andi ay yiw far na bàkkaar eskey sëriñ bi ñu niital man sama gru saa jëf yi ak lu may am moo ko moomoon ma may ki ma feeñal man samay may day ñëw di sax di ma reeloo moo waral sant naa bu wér ki ma leeral yal na may dolli mbég yu rëy duna xawfin yu amul gàkk may ku wér di ko màggal yal na may dolli ndax ma am li ma yaakaar duna xawfin ci weer wi teew dolli mag pal man samay mbir moo yar ko mooy ki ma dooleel bind naa looli yoon di ko tegtal moo demoon baafali ki konga ba dëppaat làq nay ndam moo màgg mooy ku ñu jiital moo demoon baafali ki konga ba dëppaat làq nay ndam moo màgg mooy ku ñu jiital may na may mbég moo tax ma sax di ko way tey man samay way day dolli mbég di ma géejal man su may way saa waaja gis leen xéewal loolu moo tax may sant fii leen xéewal mayi jeextil luñ limit duñ ko jeexal xaadi may géej gi moonu wër mayi xaajul maase leen sant sëñ bi tax mayi jeexul moo di xaadim danaa ko wax mayi jeexatil maase leen sant sëñ bi tax mayi jeexul moo di xaadim danaa ko wax mayi jeextil allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi jërëjëf ok kon mbokk yi xam naa ñu ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax tey santaat baax te xam ni tey nag dañoo ñëwoon ci sunu barab muy barabu kër sëñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim barab bu
nu miin bu nu yaakaar bu nuy dund bu nuy dundal sunu xol sunu ruux di ñaan yàlla gën koo dolli kartan akuk wér akuk man ba liggéey bii muy liggéeyal sëriñ bi gàttandu ko ci defal ko ci lu kawe njort kon sëriñ Moustapha xam naa bu kiyee rek nga ñaan ma ne jëwrin bu ko defee nga ñaan ñu daal di mën a tàggoo sëriñ Abdoulaat ñi ngi àndoon ak sëriñ Abdoulaat moom sëriñ Abdou Samad ci liggéey bi kon ñoo ngi santaat baax di taaxeerlu kon loolu yi sëriñ bi nga xam ne mi ngi koy sàkku ngir émission boobu nga xam ni war nañ ko def ginnaaw suba ci guddi bu gaaw waaw kay kon sëñ Maxtaar léegi dañoo bëggoon nga jaaral ñu ci li nga xam ne ni sëriñ Alaaji def na ko ci ay téere nga xam ne moo ko bind ci loxol boppam comme ni nga ko waxee woon te mi ngi koy def kaset yi yooyu yëpp it nga leeralaale ko fii su ko defee njëgam loolu mooy bëgguk sëriñ bi sëriñ Abdou Samad lu ñu yàkkamti it ñu jaar ci ak bëggam ba mu àgg bañ koo sorxo waaw kon bismillah leeral ko ñu doog a ñaan. waaw bu dee téere yi téere yi nga xam ne la téere yi nga xam ne xam nga téere yi dafa am ay pàcc waaye bu dee fii dafay dajale téere ndax am na ci téere yoo xam ne maanaam ci sëñ bi ci lu mel ne tasawut si xaar xam nga yooyu suñ boo ko bindaat ko da cee am téere yoo xam ne nag day mel ne moo koy bind ci xam-xamu boppam day mel ne moo nekk fii lu naan liggéeyi xasaay di ak yoonu jàmm ci leeral mbirum gàmm ak tasawut si xaar wasubaan ci leeral mbirum tamxarit ak ramadaan ay leeral ci xasiid ak isaaja nasrullahi jaar-jaari borom Touba waaye ak wesar dundug borom Touba waaye ak wesar tuxfatun niswaan dëggal yaakaar yi tasilul manafin moom daanaka du so rek téereb sëñ Sohayb bi xurat lay ni fatul mannaan fatul xadim fii sirat seexil xadim fatu yi yëpp ay sir la fatul alim fatul xalim fatul hakim fatul azim fatul rahmaani rahim fatul hayyil qayyum fatul alimul xadim fatul karim fatul baaxil xadim fatul rahim bu si topp bu si nekk fii sirati seexil xadim moo ci topp waxtaane borom Touba diyaafat sa juróomi xaaj la diyaafat sama diyee juróom-ñaari xaaj jataayi texe fukki xaaj ak juróom-ñett garab ak Touba fukki xaaj nahjul xawim dooley mbindum Sëriñ Touba tanbihul mara tanbihul xaafilin saafaras bàkkaar miftaahul xuyub mañ moon nóorey ni isaalatu sakki ci korek tabaski irsaadatul ilahiya wasaayal mardiya yoonu murit tàmbali murit xaajalu murit daytalu murit baasin moom ci ijji la jëm siraajul wahaj fathul fattaax waaye ak wesar safinatul amaan waxtaan ak alquran njàngaleem sëriñ bi nubzatun min xayaati cheikh ziyaari sëriñ Touba yoonu gaañu baax ñi ziyaatatu zeyni faratay diine xuratul ayni ndimbalul ku bëgg a mucc sururu saalihin ndimbalul way sonnee miraas lii moom nga xam ne lum taarif la ci xam-xam boppam waaw kay waaw bokkut ak yi ñu fi njëkkoon a wax bokkut ak yi ñu fi njëkkoon a wax ci diwaan yi waaw kon bu dee diwaan tamit bu aajoo lim waaw lim ko diwaan yi bu dee diwaan yi du kii waaw ci ñu leeral balaa lim bee ñëw ngir mbokki taalibe yi ñu ko yittewoo ak ñi xamagul ne am na ñu xam ne lii am na ndax liggéey bi dafa rëy goo xam ne ñenn ñi waxtaan yi gis lañ xam defe ne si loolu la def am na xam jàpp na ne diwaan yi rek la def waaye ñu xam ne liggéey bi am na lu ci amut ci jaaykat yi bu ñu dikkee fii ci waa daara ji incha allah taala lu ci jàppandi dañ leen ko jàppandalal incha allah taala ñu xamee ko noonu baax a baax waaw bu dee diwaanu xasaayid tamit diwaanu mafatihul jinaan wa maxaalixun niiraan juróom-ñaari xaaj la diwaanu minanul baaxil xadim diwaanu muqaddamatul kubra diwaanu al muqaddamatu suqraan nazmiya diwaanu maraaxil amni wa saada kon xam naa bala ngaa jàll rek nga tàmbaliwaat lim boobu ñu xam ne lii muy bëgg a lim loolu moom ci xaside yi diwaani xaside yi képp la waaw kay bismillah sëriñ Maxtaar ñu déglu ko kon incha allah xaside yi nga xam ne sëriñ Touba moo ko def moom lañ leen di limal nii bismillah diwaanu muqaddamatul xidma diwaanu matlabu sifaayi diwaanu matlabul maqaril asna diwaanu miftaaxul muna wasul diwaanu mafatihul bisri wal amni wal janna diwaanu mawaahibun naafi fi madaahi saafi diwaanu almanahili saafiya li kulli zamanin fi maqtira li kulli man yaqra'u alquran diwaanu almasrabu saafi fi madihil mustafa alkaafi diwaanu miftaaxul nasri diwaanu muqaddamatul muna wasul diwaanu manahijul falaax diwaanu matlabu taqabul diwaanu mafatihul futuux wal fuyud diwaanu miftaaxul fawzi wal anwaar diwaanu masalikul jinaan diwaanu matlabul fawzayni diwaanu fatul mukarramil baaqil badin diwaanu fatul xafaar diwaanu fatul fattah diwaanu fatul fattah al alim al xabir diwaanu futuhatul baaqil fattah diwaanu futul fattah al alim diwaanu faydul alim al xabir diwaanu fawzul mutin diwaanu futuhul mukarrim diwaanu faydul xanil muxni
diwaanu faydil baaqil xaaliq diwaanu fatul badi' diwaanu tabyid ma nusxa min alqidam diwaanu attadarru al mustajab diwaanu tajribul xalab wal midaad diwaanu tajribul uqul diwaanu tuxfatul awwah fi taxmis astaxfirullah diwaanu tuxfatul mutadarriin diwaanu tajribul xalam wal midaad lit tufuf diwaanu nazmu nuuru daarayni diwaanu nuzhatul aashiq diwaanu nazmu silsilatul kiram diwaanu nuuru daarayni diwaanu ilhamul latiful xabir diwaanu islaahu daarayni diwaanu ilhamullahi zaadul musaafir waquutul xaadir diwaanu alxidmatul mutahara diwaanu hazi ibadatun sanatun liman la yaquzuhu nawmun wala sina diwaanu wakaana xaqan diwaanu sollamul busar diwaanu sollamul fatih diwaanu sollamul wusul diwaanu sollamul janna diwaanu sollamul xufraan diwaanu hisnul labraar diwaanu xadaiqul fadail diwaanu hijaabu daarayni diwaanu hijaabu muulil inaaya diwaanu daful xuyub diwaanu durru samin diwaanu daful makri wal ana diwaanu bidayatul xidma diwaanu tardil waayil qahar diwaanu wasilatul ruboh diwaanu ataayal baaqir rafin diwaanu kanzil muhtadin yooyu ñooy kii ñooy diwaanu xasaayid nga xam ne ni nga ko waaw des na diwaanu taysiru asir diwaanu tawbatu nasuux aljaalibatu lil futu ak diwaanu tawbatu nasuux aljaalibatu lil anwaar wal futu diwaanu taysiru muassarul maamul diwaanu tanwiru sudur diwaanu jaalibatul maraaxib diwaanu jaalibatu saada diwaanu jaalibatul masarra diwaanu jaalibatul maziyaati diwaanu jazbun ila naafi'i al jamil diwaanu aljannatul aajila diwaanu jazbul qulub diwaanu jazaullahi albaaxil mukarram al akrami li abdihi wa qadimi abdihi raaqil mukarram diwaanu jaalibatul buruur diwaanu jazaawul baaxir diwaanu diyaafatul baaxil karim diwaanu addiyafatu samadiya diwaanu safinat amaan diwaanu saadatul muridin yooyu ñooy diwaanu xasaayid yi bu dee diwaanu olofal yi tamit maanaam yii la sururu saakirin sururu xaamidin sururu raaji muurum muridi dalaaylu xayraati mandal xoli mixlaaxu surur tàmbali mbégte yi yokkaay pëstéef yi tàmbali xéewali gaalug texe demuk njàqare yi àjjanay àdduna gaalug mucc mbégtam maam jaara garabug tuuba ñaanal sëriñ tuuba amul morom tànnuk yàlla subhanahu wa taala leeruk sëriñ tuuba ndimbalul sëriñ tuuba xéewaluk sëriñ tuuba mbégtib santkat yi jataayi texe aynu rahmati géejug sëriñ tuuba sifaawu sudur diyaa uddur texek muridi naanukaayu muridi pàgguteefu muridi surur yomukaayub santkat yi mawaahibul laduniya manahijul munir ujuru sakirin irsaadu salik masaliku taysir bisru hamidin ñaanal muridi sawabu sakirin ajru sakirin kaamilu muridi njiitul liggéey bi mbégtem daaru rahman buntum mayi mbégtem jannatul maawa tàmbalik liggéey yi tawfiqul sëriñ tuuba liggéeyal sëriñ tuuba reeloo sëriñ tuuba leeri xasaayidi màggaluk tuuba anisul amil tafsirul xadim mbégtem daaru salaam mbégtem daarul quddus mbégtem daarul minan mbégtem daarul mannaan mbégtem daarul moxti nuurul munir nammeexul muridi zaakal basiru feesal xoli surural ulama irwaul nadim minahul miskiya buxyatul muridin minanul baaxil xadim riyaadu saalihin ganak baraxlu meññatum muridi mbégtem sëriñ tuuba meññatum gémmiñi sururan li kulli raay mbégtem baraxlu leeru xeli siitaati xelimay sëriñ tuuba waxtaani sëriñ tuuba yombalug waxambaane yi anwaarul xuddusiya bisrul xudamaay misbaahu saalik yóbbalum ndaw ñi yóbbalum mag ñi yoonu ku bëgg mucc yeesal yu ràpp yi xikmatun baalixa njëriñul xiini kanzul kunuz mbégtey màggal gi rootukaayu muridi taarub sëriñ mor anta salikan miftaaxul bisri miftaaxu surur njëriñul newet yi barkeb sëriñ tuuba jaasi sëriñ tuuba mbootum téere yi bàqub tuuba tooyal xoli meewum sëriñ tuuba maanaam téere yi ahmadul hamidin mbégtem muridi tawfiixul waa tuuba tàmbali mbégte yi saadatu daareeni leeruk tuuba saafaras muridi dolliku mbégte yi ndoxum ngëneeli àjjanay àdduna waa may xéewali sàqum muridi fajtal tawadi meññatum tuuba sonnal sëriñ tuuba yooyu ñooy diwaanu kii loolu mooy diwaan yi nga xam ne agsi na rek yi ñëw yi nga xam ne agsi na yi mën a lim moo nekk noonu diwaanu wolof yi léegi diwaanu xasida yi moom la njëkk a lim noonu waaw mu nga kon xam naa ma fàttali ne diwaanu xasida yi turum tudd noonu diwaanu nangam mooy bopp téere bi waaye ci biir téere bi lu mat ñetti téeméeri téere mi ngi ci biir ci xasida yi ñu leeral laal loolu waaw lu mu néew dana ma 313 pages am na sax yu ëpp kon ci biir xasida yi bu ñu jàpp ne diwaan bi rek mooy gën xasida googu waaye xasida yu bari moo nekk ci biir. waaw xam naa foofu li ñu fiy leeral mooy comme ni ko sëñ Moussa waxee bu nee diwaanu nangam ñu xam ni diwaan bi mooy ubbi xasida gi mooy bopp xasida gi waaye mooy tàmbali gi waaye na nga xam ni ci biir nangami téere mi ngi ci boo ko doon lim dana doon paas yi 313 paas. waaw am na yoo xam ni fukki waaye ak ñaar la fukk ak ñett yi ëpp na ko waaw loolu nag moom lañ doon wax léegi rek bañ ko leeralee Sëriñ Muntaxa looloo ko sooboon ci ni faaw rek nañ ko daal di mool ñu xam ni képp koo xam ne yaa ngi gis liggéey bi xam ni liggéeyu Sëriñ Tuubaa la
sëriñ Alhaaji nee na moomu ko liggéey bu sëriñ Touba la képp koo xam ne am nga ci yitte ci tasaare ko it boo ñëwee bu soobee yàlla dana amul jàppandi bu baax a baax a baax ndax loolu képp la ci bëgg defu ko ba noppi teg ko fi nii rek di ko xool dafa bëgg nit ñi jariñoo ko taalibe murid yi jariñoo ko kon ñu ngi ciy woo ñëpp waaw di sant nag bu baax a baax sëñ Moustapha ñoo ngi lay sant bu baax sa taxawaay mi nga xam ni yaay njiital liggéey bi ak sëriñ Mën Njaañ ak sëñ Adama Diaw ak sëñ Moustapha mi fi nekk di jàngale sëñ Moustapha Diagne sëñ Moustapha Ndiaye sëñ Gora Diop ñi àndaloon ñëpp rek ñoo ngi santaat bu baax a baax kon ñu jox la su kàddu gu mujj nga ñu yemale foofu ndax sëñ bi it noppeegul dañuy dafa bëggoon bu kii it ngeen yebale foofu ca télé ba ni mu koy defee ak ñëpp rek ñu def ab émission su ko defee loolee it li ci des lépp danañ ko gën a ndax dafa xaw a bette danañ ko gën a mën a teeluwaat nose ko ba mën koo leeralaat bu baax a baax a baax waa kay kon sëñ Moustapha sa kàddu gu mujj ak say nga def ñaan ba noppee bismillah waaw alhamdulilah ala kulli xaal doon lay sant bu baax sant Serigne Touba di sant Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou ci yaatal gi mu yaatal liggéey Serigne Touba bi ci am ci yéene ak pas-pas ndax bañ xàmmee gud ne war nañoo liggéey Serigne Touba ci xasida yi sax gis na ne moom fu mu gisee bis bu rafet wala bis bu baaxoo jàll ay ñaan da koy def tam xarit mu wax la ci gën màggal mu wax la ci gën gàmm mu wax la ci gën loolu yéen nit ñi njëriñ la ba mu yóbbu ko ci buy wax sax mu ne di filmé ko ngir mu yaatu àgg ba ci mu dem ba am ab site di ko As-Samadiyya dem ba far am télé ñuy ñaan suñu borom yaatal ay mbiram yaatal ab liggéeyam ba ni mu ko bëggee liggéey suñu tubaab yaatu foo kawe njort ndax suñu tubaab amul frontière fépp la nekk ku ci nekk di liggéey rek na ñaan suñu borom dimbale ñu ci bu baax a baax may ñu kàttan ak wér ba ñun tim ñu bokk ci ñii yaatal liggéey sëriñ tubaab bi ci ginnaaw suñu Alaaji Mbàkke mi Xaadimu Xaadim di gërëm bu baax sëriñ caméraman bi ak suñu Abdoul Ahad Mbàkke moom suñu Abdou Samad mu taxaw liggéey bi ñoo koy sant di ko ñaanal suñu borom dëgëral leen te yéen wajur yi ñoom ñu àggale wajur àggale seen yéene ci njaboot gi àggale seen yéene ci wajur yi ci barke Sëriñ Saliou waaleykum salaam wa rahmatullah kon xam naa kon suñu kàddu gu mujj ñu jox leen sëriñ Abdoul Ahad moom sëriñ Abdou Samad mi ñu àndaloon bu ko defee mu bisimilah waa sëriñ bi bu ko defee moom la ñu àndaloon ci liggéey bi mu indi ci ay kàddu te def ñaan ñu tàggoo ba kii jàmm incha allah. xanaa di sant ci liggéey bu baax a baax rek xëy na di yéemal Sëñ Tuubaa ci liggéey bu demee nii ngir daanaka dama ci du wax sax waaye ndigal li rek waaye liñ ci yéeme sëriñ bi daal mooy day mel ne kiimaan la ci kiimaan sëriñ bi rek waaw ndax lii moom day mel ne sëriñ bi la ñuy yéem mu far def ku ñuy yéem moom sëriñ bi la ñuy far di yéem moom mu far def koo xam ne dañ koy yéem waaw moo tax sëñ mënee su ko takk fenn dal loolu rek lañ ciy barkeel rek kon ñu ñaan incha allah